waaw mbokk yi comme ni leen ko waxee woon rek dina leen jox lépp lu xew ci gàmmu gi incha allah comme ni leen ko waxoon dugg nañ ci kër yi ci dal yi incha allahu taala ñu ngi fii kër Pa Mbeng ku wax Pa Mbeng na xam ne kilifa gu rëy la ci Sénégal waaye kilifa gu rëy la ci kër Cheikh Seydi Hadji Malick bu ko defee rek ñu waxtaan ak ci kenn rek incha allah sëñ bi ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fekk bu baax. tur bi nan la. Aliou Kébé Mbaye la. Aliou Kébé Mbaye ñu fekk la fii Jaksaaw Fass Jaksaaw ci kër Pa Mbeng na nga gisee gàmm gi ak loo ñu mën a wax ci kër gi ak tolluwaayu gàmm gi ak liggéey bi. waaw avant tout bala ñuy nii dañuy nuyoo asalaamaaleykum wa rahmatulah di leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax ñun ñooy waa daayira Abrar bu Serigne Aboubacar Sy ñu jóge ba yëmbal ñooy daayira Pape Mengue bi nga xamante ni ñoo nekk yëmbal man maa nekk président organisateur bi nga xamante ni man ak sama gars yi ñoo si àndante di wax tamit ñëw nañ foo xamante ni fu ñu bëgg ñëw dëkk bi nga xamante ni dëkk bu am yaakaar dëkk bu nangu ñaan bi nga xamante ni ñëw nañ ci nga xam ne tamit ñoo fiy ñëw dañoo jóg uniquement pour ñëw cofeel gi nga xamante ni moom moo nekk si dëkk bi moo ñu gën a yokk ci ndax wax dëgg yàlla dëkk ñaan la dëkk barkeel la moo ñu gënoon a yokk tax ñu ñëw ci. waaw ñu ñëw fekk la ci kër gi comme ni nga ko waxee yaay président organisateur yi ñëw fekk la ci waañ bi nga yor liggéey bi nu muy demee. liggéey bi daal moom ni ñuy demee daanaka ñun ñëpp rek dañuy ànd sumb defar ba mu baax ñu song añ bi ci lay jublu ni xale yaa ngi si añ bi ñu mën a song añ bi mu teel a pare ngir gan yi bu ñu ñëwee ñu mën leen a berne bu baax a baax ndax loolu la ñu kilifa gi sant ku fi ñëw na lekk ba suuf naan ba màndi waaw léegi lañ jógee ci ndékki yi ndékki nañ ba macha allah léegi nag ñu bëgg a dëgmal si añ yi gën koo rawaat daal incha allah. waaw gis nañ ngeen defar ay tiset sol ay tiset yu verte tax ay badge ndax tiset yooyu seen xaalis la génn wala tamit Pa Mbeng comme ni nga ko waxee moo ko defar jox ko daayira bi. waaw moom moo def loolu moom yàgg na def loolu teraanga moom yàgg na ci moom te dañuy ñaan yàlla teraanga yàgg ci loxoom yàlla guddal fanam bu baax a baax mu gën ko di mën wax dëgg yàlla dañoo ñëw ba fii amoon nañ t-shirt Abrar yi nga xam ne moom dañoo ñëw ba fii ñu yëkkati t-shirt yi jox ñu ko ñu def ci Sidi Ahmad moom lañ ci def nga xamante ni moom mooy borom Jaksaaw bi waaw moo tax ñu daal di jël t-shirt yi daal di ko sol ñu jënd defuñu ci benn dërëm ñu ñëw rek ñu jox ñu ko pour léegi ñu ko jox ñu ko loolu moom yàgg na ci moom teraanga ju yàgg ci moom la ñu ñaan yàlla rek yàlla yàggal ci loxoom ci barki yi. soxna si ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi nan la. Ami Mbeng. Ami Mbeng. waaw lan nga ci Pa Mbeng. doomam. doom Pa Mbeng. moo ma yar ba may xale. ñu fekk la ci kër gi fii nga nekk ci liggéey bi. yaa ngi may laaj ci ku ma sawar. koo xam ne moo ma yor ba may liir. jabaram di ma sang di ma fóotal ba ma màgg mu woy ma jëkkër ca ba tey loxoom dañu paa ba jënd taxi jox sama jëkkër muy dawal doom ju ma am jabaram ma ngénte muy maam Diouf ma koy sant di ko ñaanal ni ko yàlla na la doom yi bu maaka juróom-ñaari yoon waaye borom kër gi gàmm validé aka taamu teraanga aka taamu togg di joxe aka taamu ci balaate macha allah ku feebar mu faj ku am doom mu ngénte ku dee mu dëjël yàlla na jàmmam yàgg gudd fan ak wér ci dina sax daak nee ko kenn merewu ko Pa Mbeng famille bi nga bokk ci tar foncé nga ci yaay docteur ci biir famille ñi nga piqué ñi nga dox doom ñi nga antare nee ko kenn merewu ko waaye maam Diouf ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ci dina sax daak di ñaanal Anta Mbeng moom it di ko ñaanal gudd fan teraanga ju sax daak doom yóbbu ko màgg tabax kër joxoon ci tar foncé ba ci jaal njaay barki démb kii doog a ñëw macha allah ma ne ko démb nga ñëw yam ak ñoom képp buñ la rawee yow saaba fa daal yàlla na ko gudd fan ca ku ne amin da ngay gudd fan ne ko xéewal ak teraanga ak terale ci moom la fekk baax gàmma Tiwaawan nii lay def fukki nag lay rey Tiwaawan kër gum am benn nag macha allah kenn méréwu ko gàmma Fass moom soutenir famem téye famem ne ko yàlla na jàmmam yàgg di ñaanal bàyyi su attaawam li bàyyam man ba di ko def yàlla na ko yàlla teg ci loxoom te bañ ko séddee kenn kontaan naa ni ak i rakkam. waaw kay jërëjëf. kontaan naa yéen yàlla na ngeen dund ba seen sig bi nekk sig bu mag. amiin amiin. yàlla na fa ñuy dégg TFM di ko dégg RDV di ko dégg télé Bougane Gueye bii yàlla nañ leen fay dégg ci daraja Seydina Muhammad taalibe Serigne Babacar Sy Bakar rek dara man aram la Kumba Caam man bëgguma penda paate penda xar yàlla bopp coom kii moo nu defar bu dul woon ak moom ba tey ñu ngi nekk ay manka kunka ci dëkk bi jaajëf waaw comme ni ñu la koy waxee woon rek ñu ngi ci liggéey ba léegi xam naa ne damay dugg ci biir gars yi rek xam naa damay def nii rek ñëw toog ci biir gars yi salaamaaleykum kanaa maa lay nuyu maa ngi lay fay ñu ñëw fekk la ci kër gi nga nekk ci liggéey bi nekk ci wàllum xoll bi ni ngeen na la liggéey bi demee. waaw liggéey bi xanaa parce que moo jàpp ci liggéey bi ak Abdou War. man mun wax nag teg ma laajal ma keneen rek ba ci kanam. kon jaajëf kooku daaw na micro bi gannaaw maa lay nuyu. maa lay fay. ñu lay ziar bu baax. tur bi nan la. Saliou Sy. Saliou Sy ñu fekk la fii kër Pa Mbeng nga nekk ci liggéey bi tim wàllum xoll beeg yooyu noonu naka liggéey bi demee. waaw liggéey bi ñu ngi ci kawam Pa Mbeng moom xam nga ñu nit la quoi
taw li dañ ko war a teewal quoi ndax moom dëgg yàlla ji nañu loo xam ne war nañ ko mën a teewal waaw liggéey moom ñu ngi ci kawam xam nga comme ni ko gars yi defee rek di koy taalibe Cheikh rek waaw. bi ma ñaataat ngeen taxawee liggéey bi. non man moom c'est ma première fois quoi. mooy sa première fois ngeen fekkee liggéey bi. waaw maa nekk waa daayira Abrar sama première fois waaw. fa nga jógee. maa ngi jógee Limbal. Limbal nga jógee. ok jaay ñu ngi lay jaajëfal. Moussa Sy. Moussa foo jógee. jógee Limbal. Limbal nga jógee. ñëw fekk la kër Paa Mbengue nga nekk ci liggéey bi. liggéey bi moom ci doon commencé nañu ci xol yi ñii ci laaj yi ñu nekk ci wàññi ko defale ñu ngi gérer affaire yi daal ñu ngi gérer affaire yi. bi ma sa ñaata at nga koy teewee. bi ma sama première année. waaw mooy sa première année ngay teewee liggéey bi mais noo gisee liggéey métti na wala méttiwul. kañ ngeen ñëw. ñëw nañu dem si guddi lañu ñëw. dem si guddi ngeen ñëw. jaajëf ñu ngi lay jaajëfal. ñu ngi ziar bi. tur bi lan la. Seydou Jamil Kane. Seydou Jamil Kane. waaw foo jógee. maa ngi jógee Yëmbal. waaw Yëmbal nga jógee. waaw ñu ñëw fekk la tey fii Fass kër Pape Mbengue ci gàmmu Fass bi naka nga gisee liggéey bi. liggéey bi kontaan nañ ci trop ba ci bi ñu ñëwee ci fajar. bi ñu ñëwee ci guddi ñëw nañu kii di aawam di Mame Diouf teral nañu tamit lépp teg na ko suñu loxo daal waaw. léegi liggéey bi moom nu muy demee ak kañ ngeen ko commencé bi mooy première année wala bi mooy année yu bëri. non bii mooy année yu bëri nag mais bii di daayira Pape Mbengue ñaari année la ciy doog a ñëwagul muy année bi passé waaw ak année bi ñu nekk nii waaw boobu. léegi daal ngeen jóge Yëmbal ñëw kër Pape Mbengue bi mooy ñaari année nga wax ko nga yor liggéey bi. liggéey bi année bi passé ak tey ba xam liggéey bi wuute na wala yokku na wala wàññeeku na. waa dafa yokku na. ndax mbiru sëñ Babacar amul dellu ginnaaw avancement ci kanam rek waaw ca Pape Mbengue moom dañ koy bàyyi ak sëñ Babacar ndax lépp lu mu mën ren rek yàlla na ko mën déwén ndax bii passé bi ñu mujjee def bokkul ak bii moom Dakar bee rawoon na ko mais bii da kaa gën a raw waaw ñu ñaan yàlla rek yàlla na yàlla guddal fanam bàyyi ko ci njabootam ci barke yonent bi ndax Pape suñu mag la mook suñu papa la woon Baye Bilal Kane waaw mook suñu papa la woon ba mu ñëwee Yëmbal di jaay ay daal boobu amul woon dara ñëw sama papa Baye Bilal ni ko yaay sama baay sama papa mu ñëw pour sama papa ka bëree moo ko naan rabat naa wala kala xam ba pap teranga bi ko yàlla jox te yàlla na ko muurloo di bëgg ci askanam yàlla na ko yàlla may ci barke Serigne Babacar Sy ñu yaakaar waaw pap ku baax la wóor na yàlla ku baax la ku bëggoon sama papa la moo nekkoon bàyyi daayira bi di bàyyi Bilal Ka waaw moo yor daayira bi. waaw kay jërëjëf kontaan nañ ci yow. ok jërëjëf waay. di la jaajëfal jërëjëf waay. ana soppay Serigne Babacar yaay jekki gi may jekkaale gu jekkul woon ku la roy jekkadi yaa way banaay la wow gara yow min masaya ay way banaay ay way min masaya kay leen ñu dem alhamdulillah ala shaykh rata wa khayrul wujud nabi a'la mawlana ya way banaayna habibil masaya khalifa ila bajai masaya khalifa way rabba bila khalwa booba léegi ñu woon ci liggéey bi booba léegi gis ngeen yoon na leen waañ bi ak commencement liggéey bi yëpp ni mu demee woon tey jii gis ngeen ni ngi nii ci waañ bi añi pare na gaa yaa ngi dënale nekk ci waañ bi bu ko defee rek ngeen topp ñu jox leen image yi incha allah bu ko defee rek xam naa ne ñi ngi kilifa gi moom xam naa ne moo yor wàllum kër gi léegi moom la ñuy jox rek moo di teew ñu liggéey bi ak dënale bi ni mu demee ci biir kër gi auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim
wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa xulafaihi wa man ihtada bi hadi ila yawmi din kontaan nañ ci yéen mbokk yi kontaan ci gan ñi macha allah gis nga ñi fi ñëw ñëpp Dakar lañ jóge mën naa ni sax ñi ma ca xam bëriwul ko man maay doomu Pambeng kon ñoom yàlla ak sëñ bi moo leen ko indi liñ fiy wut yal na leen ko yàlla defal aajo mboolem aajo buñ fiy teer yal na leen ko yàlla fajal ci barke alxuraan kontaan nañ trop ci gan ñi añ yaa ngi nii maire yaa ngi nii macha allah fii dara manqué wu kontaan nañ ci yéen yàlla defal jàmm. yaay doom Pambeng bu mag. waaw man maay taawam. xam naa ne financement kër gi sa loxo la jaar. waaw lépp nag. ñaata ngeen financé ci gàmm. non boo ko doon lim nag mën naa ne da ngay jub xaalis bu bëree bari parce que da ngay jënd ba jàkkaar ni pare nga ñu am na lu manqué nga demaat jënd ay xaalis bu ay millions mën naa la koo wax bu ma la ko waxoon tey jii da ngay yéemu ci yàlla di fi ñëw yéeme na waaye nag ñu ngi sant ñi nga xamante ni ñoo fi indi seen i talaang am na ñu fi dugal seen i loxo bu baax a baax wax dëgg yàlla ñooñu amuñu seen fay. ñaata mën ngeen taal ci kër gi tey. kër gi nag tey ñu ngi fi taal ñeenti mën a lii añ bi la rek bon reer bi ñëwagul te bu reer bi ñëwee ay 10 mën a lay doon te lépp incha allah day jeex mën naa ne sax du doy parce que nit ñi fi ñëw kenn xamul luñ ko su ma gisee su ma déggee loolu daal comme daal gan yi incha allah ñëpp dinañ xéewal. waaw gan ñi moom bu soobee yàlla dinañ xéewlu ba doyal li fi nekk ci pomme ak banaana ak ay raisin kenn xamul nu mu toll jéggi na doy ay oto la ñu duy ba mu ci waaw bu ko defee rek mi ngi noonu kon la nga ñu mën a wax ci paa bi góor gi góor Pambeng. waaw góor gi nag dafa naqaree xam moom dama lay wax ni la dafa amee jëfi malayka lay jëful jëfi nit ndax yenn yi nit rek mënu ko góor gi lim lay génne ci xaalis du la ko jox du ko xool du xam som bi ni muy joxe du ko xam ñim jaboote du xam kii naa man mii di wax ak yow rek màgg naa toll mais dafa xotti ñëpp ba ci man ci yi ngay gis ak nag yi ba ci ay rakkam ak magam yëpp moo ko fi indi te du ko fekkee du dugg ci gémmiñam bu affaire bi ñëwee ba pare rek day dem Dakar góor gi ñu ngi koy ñaanal mu yàgg yàlla bàyyi ko suñu kanam ni mu mel yombul askan nga tànn leen ba pare mën a mel ni nga mel am jikko ji nga amee di joxate doo ko gëstu loolu yombul loolu jikkoy malayka la du jikkoy nit ñi am na ci ñoo xamante ni buñ la defaroon tey fukki dërëm dinañ ko wax mbaa nga gis leen fi ñu taxaw mais moom moo jiite lépp ba pare dafa góor gi ñu ngi koy ñaanal mu yàgg ci loolu dégg daal nee na comme daal wóor na la ba bàyyi laa kër gi bàyyi laa liggéey bi yëpp. waaw man nag la teg lépp sama loxo maa ko géré waaw man nag la teel a yan bi maa ko géré waaye daal li gën a wér daal mooy incha allah góor gi daal sëñ bi ñun amuñu ñu ngi lay jaajëfal jaajëf ci yàlla ñaari xay bi di cinéma soxna si ñu ngi lay nuyu bu baax. maa lay fay bu baax. tur bi nan la. Pambeng. waaw ñu ñëw fekk la ci kër gi. waaw nga nekk soxna Pambeng. comme ni nga ko waxee woon sànq rek ci boobu ba léegi ñu ngi topp liggéey bi. dëgg la. da nga ñu mën a wax ci liggéeyu kër gi ak gan yi ak Pape. asalaamaaleykum. maa leen di nuyu yéen ñëpp. di nuyu gan ñi fi teew ak dëkk beeg ñëpp rek. di nuyu El Hadj Abdou Aziz Dabakh Malick mu waral bis tey bii lépp moom la. rafetal dëkkub maamam bi rafetal suufu maamam si macha allah ba gàmmu di saawaan di baawaan gërëm waa dëkk bi ñëpp borom sant bi sëñ Sidi gërëm naa ko bu baax di gërëm tamit ñàkk ci Pambeng sama borom kër sama xarit barke yonent bi sama borom kër sama xarit sama mag dara jéex fi nag su mu toll mi naa anta na gan ñi suur na gan ñi lekk na lépp doy. ñu ngi la fekk ci biir gan yi ngay berneel gan yi. waaw ndax lépp jaar na yoon wala. macha allah dara jeexu fi dara jeexu fi Pambeng indi na lépp ay lu mu fi indi rek ay kees la ay paquet lu mu fi indi rek ay kees la ak ay paquet ñu boole la ay jeex na gan ñëpp lekk waaw xaasim mi doon ku baax ma yàgg a dégg turam ci Pambeng maa ngi doon gisante ak moom nag bi ci li tey nii mooy nag mu doon ku baax ku sawar ñu lépp ci mbaaxam na bokk jaar yéen ñëpp. ñu ngi lay jaajëfal kon. alhamdulilah kon bàyyi la dem si gan yi. jërëjëf waay. bu ko defee rek comme ni leen ko waxee ba léegi ñu ngi ci ni ko waxoon rek di leen wan lépp loo xam te ni xew na ci journée bi gis ngeen boobu ba léegi ñu ngi ci berne bi tey nag ñu ngi ni ñu fas yéene dëkkal suñu yaay booy borom kër gi nekk awa buur këram nga xam ne lépp fi la ko fekk yaay booy ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen ziar bari di ñaanal. tur bi nan la. Maam Diouf. Maam Diouf nga nekk yaayu kër gi. waaw ma nekk yaayu nekk borom kër gi tamit. waaw nekk borom daara ji. waaw ñu ñëw rek tey ci kër gi. gis ni liggéey boobu ba léegi suba ba léegi yéen a ngi ci. tey gis nga ñu ngi lay fekk ci benn yi na nga nekkee ak kër gi ak gan yi. waaw xanaa ñu nuyu ñëpp rek. di ñaanal ñëpp jàmm.
ni sama borom yàlla dafa ñëw fi ci jàmm ñu delluwaat ci jàmm ci barke Seydina Mohamed di sant yàlla baax rek di ci yonent bi tedd bi di ñaan gudd fan ak wér di ko ñaanal nag mboolum jullit yàlla sàmm njaboot gi yàlla sàmm leen ñu fas yéene ndax gan moom ganale teeru teral te doomu aadama mën ngaa am lenn waaye mënu am doomu aadama kenn mënu koo fay ki jóg ba déranger yow ci yow amoo fayal kon ñu ngi ñaan ci suñu borom yàlla wallu ñu dimbali ñu ba gan ñi bu ñu xam suñu defet bu ñu xam suñu sikk lu ñu mën ci lu baax ñu leen ko defal ci kàttanu guddi gi ak bis bi di ñaanal borom kër gi Alaaji Pam Mbeng balaa ngeen leen si déwén yàlla dem Makka siyaare ji ci doole Seydina Mohamed di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér wërsëg yàlla suñu borom sàmm ko sàmm njabootam gi mudu sama doom ji ne ci àll bi yàlla na ko sama borom yàlla may kay dellusiwaat ci ay bokkam te mu ànd ak xéewal gudd fan ak wér sama njaboot gi suñu borom yàlla li ma ci yéene ak njaboot ku ma xam ak ku ma xamul ak ku fi ñëw ku nekk li nga yéene ci sa xol yaa ko xam yàlla na ko yàlla mottali ci barkeb yonent bi ci barkeb Serigne Sidi Ahmed di sant yàlla bu wér di julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur sant Serigne Sidi Ahmed borom gàmmu gi ki nga xam ne fi baayam tegoon tànkam maam Abdou Aziz Dabakh foofu la tegaat tànkam moom yal na ko yàlla dëgëral yàlla lafal leen cat yàlla sàmm leen yéen tam ngeen yàgg fi loolu bu déwénee ngeen ñëwaat fekkaani bu kenn manqué ci barke Seydina Mohamed jërë ngeen jëf ngeen baaloon damaa xaw tama ne wax. nga jaajëfal waaleykum salaam. papa ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay nuyoo. tur bi nan la. Fatim Mbuub laa tudd. Fatim Mbuub waaw ñu ñëw fi fekk la ci kër Pam Mbeng. waaw ñëw fekk la ci biir gan yi. da nga ñu mën a wax ci gàmmu gi ak Pam Mbeng. waaw gàmmu gi de lañ ci laa wax lañ ci dellu waxaat rek. Pape ubbat na lamb ji ubaat na lamb ji lu mu daan def benn def na ko tey fukk kon na mu ko ubbee woon ubbaat na ne lamb ji xanaa di ko ñaanal fan gudd ak wér ak njabootam te ñaan teraange ji mu ji doomu aadama yal na sax lu mu mën leen yal na ko gën a mën déwén te mu jikko jigu njabootam lii nag bu amul woon bett ñu bari ndax wax dëgg yàlla lii la doon nag dafa fort te rëy kon kenn ku ne war ngaa gën a doolee góorgóorlu ndax nettali ba rek mu am solo jëf tu baax nettali baa waral lu waay jëf war koo xeeb ndax lii bu demewul woon nii itam tey jii itam kenn ku ñibbee da ngay am noo ñibbee am noo beroo baa noo waxee rek waaye wax dëgg yàlla kuy gan kuy dëkkalu ñëpp kontaan nañ di ko ñaanal fan wu gudd di sant di am contentement di ko ñaan jubala ak njabootam jërë ngeen jëf. bi mooy ñaata at ngay teewee gàmmu gi. gàmmu gi bii mooy sama ñeente yoon muy ñëw te fa du ma ko yéene manqué ndéeg même bu ñu may meeb di teg ci oto daañu ma teg di indi waaye du ma manqué. incha allah baqe bi rot rek ba fa du ma yéene manqué. incha allah yàlla nga yàgg teewee. allahumma amiin jërë ngeen jëf. maaleykum salaam wa rahmatulah. papa ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay ziar. tur bi nan la. Gora Wade la tudd. Gora Wade waaw ñu ñëw fekk la ci biir gan yi kër Pam Mbeng. da nga gisee kër gi ak loo ñu wax ci Pape. gannaaw bu ma leen nuyoo di sant yàlla ci julli si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di ziar yéen ñëpp man nag c'est ma première fois ma ñëw dem tey suba laa ñëw mu ñëwee ma oo ko téléphone dama ko bëggoon a bett musuma ñëw Pam Mbeng ñu xamante Dakar ñu kalante Wade laa sant ñu sant Mbeng ñu kalante yàlla def nag ren ma ne xaar mu bett ko bu ñu ñëwee suba ma oo ko téléphone ma laajte ba xam si kër gi ma oo ko téléphone mu ne maa ngi Dakar waaye jox ma dëkk léegi ma jox ko dëkk mu dalal ma lii daal mbégte la ci man surprise la ci man donc man dama koy ñaanal en fait en quelque war na yàlla guddal kanam bàyyi ci suñu kanam parce que dëgg fa yàlla ku baax la te bala nga xam sa waaye nga yegg ba kër ma def ne ma demal ci kër ga ñu jox la néeg jox la foo dëkk teral la ba te nga xaar mbëru ñëw xam nga ne loolu ku baax doo nga koy def te nii la ñu xamante man ak moom rek donc yàgg nag man ak moom yàlla na yàlla guddal seen fan yéen tamit yàlla bàyyi leen ko quoi parce que lii ngeen def na vraiment bu rafet la ay jeunes daan seen doole daan bu rafet donc yàlla na ngeen ci yàgg yàlla sutural leen jàppal leen ku ci nekk la nga nekk yàlla dimbali la ci te yàlla dong tax baax jërë ngeen jëf kontaan la jaajëfal merci beaucoup jërë ngeen jaajëf